noo ngi teew fii ci résidence Cheikhul Khadim muy kër Serigne Touba gi jàkkaarloo ak jumaa ju mag yi ci Touba tey jii di altine 4 décembre 2023 dëppoo ak ñaar fukki fan ci rakkaati gàmmu jumaadal ula daayira bii di Touba li abdin muridin saadixun lahumoo ngeen jàkkaar lool ñooy sëti Cheikhul Khadim kuréel gii nag mi ngi jóge ci ndigalal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu ci atum 2006 moom Cheikh Saliou Mbacké moo ci joxe woon ndigal gannaawam ñu ko fi wuutu yeesal ndigal li te mooy alhaaji Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Cheikh Seydil Mokhtar Mbacké ba ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi hafizahullahu taala kuréel gi nag li ko tax a jóg bari na waaye bokk na ci sàmm ndonal mag ñi ak aar ko loolu tax na bi ñu déggee ku ñuy wax Gana Messere yëkkati ay kaddu yu suufe ay kaddu yu ñàkk worma lépp di ay sos mu jëme ko ci sunu maam ya mu di leen doyadal di leen xas di leen saaga mboolem lu ñaaw mu wax ko mag ñu baax ñooñee loolu moo waral jotaay bii mboolem sëti seex yi ak borom juddu yu rafet yi ak askan yi ñu xamoon démb ñoo maase di naqarlu ak a ñaawlu wax yi ngóor sii di Gana Messere di ko xamal ni wax ji metti na sëti mag ñi ak taalibe yi aju ci kër mag ñi ba tax na kër yu bari teew nañu jóge ci réew mi ci goxi réew mi ñu tudd ci lenn ci kër yi fi teew ci kër yi seex si njabootu Cheikh Mababou Guèye njabootu Cheikh Abdoulahi Diané njabootu Cheikh Mor Diallayaabe njabootu Cheikh Ndonga Dior Amar njabootu Cheikh Mor Kayre njabootu Cheikh Ibrahima Ndiaye Guy Ndiaye njabootu Cheikh Babacar Fall Ndouf njabootu Cheikh Salihu Diouf Haqaq njabootu Cheikh Ma Ñang njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye Firdaws njabootu Cheikh Modou Absa Fall Ngik Fall njabootu Cheikh Moussa Sey Cey njabootu Cheikh Jéeri Wadaan Sugu njabootu Cheikh Mbay Ndiaye Cëll njabootu Cheikh Mokhtar Bintaloo njabootu Cheikh Mor Yacine Silla njabootu Cheikh Birahim Ndiaye njabootu Cheikh Abdoulahi Gaye njabootu Cheikh Mor Ndiaye Taggar njabootu Cheikh Albaba Diallayaabe njabootu Cheikh Mor Diouf Jatti mu mag njabootu Cheikh Ibrahima Sarr Jazaka njabootu Cheikh Youssoufa Mbaw Daaru Mbaw njabootu Cheikh Njaga Khourédia Silla bopp njabootu Serigne Mor Bopp Silla njabootu Serigne Cumbuleen Mor Yacine Silla njabootu Cheikh Mor Lo Soxna Ndiaye Bustaan njabootu Cheikh Ibrahima Lo Ngaabu njabootu Cheikh Amsatou Lo njabootu Cheikh Amar Samb njabootu Cheikh Baara Sarr Xombal njabootu Serigne Ma Bañi Ndiaye Xuja Balla njabootu Cheikh Abdoul Karim Touré njabootu Serigne Ali Seck Wanaar njabootu Cheikh Moussa Ka njabootu Cheikh Saliou Kebe Kër Kabbu njabootu Cheikh Souleymane Diop njabootu Cheikh Ibrahima Mbay njabootu Cheikh Moussa Ndoy Lampub Kajoor njabootu Cheikh Madiba Silla njabootu Cheikh Ma Lamine Ndiaye Xewar njabootu Cheikh Dame Balelo njabootu Cheikh Ali Diouf Lambaay lii lenn la njabootu Cheikh Malick Diop Taïf Diop lii lenn la ci kër yi nga xam ne rek ñoo fi teewal fi kuréel gi ndax kuréel gi ëpp na ñaar téeméeri buntu kër ak juróom fukk ci mag ñi toppoon Cheikhul Khadim waaye bu ñu tuddee ñii rek dana yóbbaale mboolem Cheikh yi Serigne Touba yi bokk ci kuréel gi di xamle tuuti ci mag ñooñi mag ñi ma doon tudd ñu xamle tuuti ci ñoom mooy mag ñi àndoon Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ñoom dañoo niroo woon ak ke leen defaroon di Cheikhul Khadim ci lépp ci ay jikko dañoo fonkoon alquran lool dëddu àdduna lool woyofoon lool dañoo amoon njariñ lool ci nit ñi daan waxtaane mbaaxook sunu Serigne Cheikhul Khadim lu bari daan ci namputal taalibe yi ñoom mag ñi mosuñoo xeeb seeni cër yi leen yàlla jox te jaarale ko ci sëriñ bi waaye mosuñoo doxee cër yi leen yàlla jox ñoom kay dañoo nekkoon nit ñu sell te woyof doonoon ay jàmbaar ñoom mag ñi toppoon ku baax ki dañoo ragaloon yàlla di ko jaamu fu ñu toll dañoo sàmmoon te mat dañoo dëddoon adduna lool amuk dogu lool doon ay murid saadix jeex lool ci bëgg sëriñ bi ak topp ko di ko liggéeyal guddi ak bëccëg ci fànn yépp kon mag ñi mëneesu leen a fàtte wareesu leen a woyafal te ñu jox leen cër bi leen sëriñ bi jox ndax ñoom sëriñ bi daf leen a nawloo ngir xam ni ay doomi soxna lañu ay doomi daara lañu ndax li ëpp ci ñoom seeni maam ak seeni baay ay daara lañu yoroon di jàngale alquran ak xam-xam mënees na cee tudd lenn ca daare yooyee te mu yóbbaale daare yu mag yi nekk ci réew mi daare Pire daare Kokki daare Longoor daare Cila Daramaan Njaane daare Mewnu daare Ndaam daare Ñomre daare Sannoosi daare Ngik Faal daare Njaarnde daare Sinlaykan daare Lappe daare Jatti Juuf ak Ndaraame Përi Njaay ak daare Waadaan ak mboolem daare yi nekk ci réew mi lu mel ni Kanka ak daare Bambug ji ci Saalum ak yeneen i daare ci réew mi kon mag ñi dañoo donnu lislaam kon ñoom duñu ay jaahil duñu ay doxandéem duñu ay sàcc duñu ay bandi duñu ay waxteef ñoom kay ay gor yu set wecc lañu te gore ay jullit xàqal lañu di ay murid saadix daan sanc ay dëkk daan yare daan yaatal lislaam kon ñoom seeni xol dafa set wecc te leer kon ñoom ay tànneef lañu ci biir doomu aadama yi ñoom mag ñii ay boroomi judd yu sell lañu woon
ay boroomi askan yu rëy yu baax di ay boroomi barke di ay boroomi xam-xam yu daa jëfee seeni xam-xam di ay defarekat bi Serigne Touba woote bu rëy bii yàlla may leen xol bu sell bu set ñoom mag ñi ñu nangul Serigne Touba nangu gu wér jaayante ak moom te mosuñoo dellu gannaaw jaxasoog sëriñ bi jaxasoog ñoom ci biir ak ci biti sëriñ bi fonk leen daan leen teral daan leen kañ lu bari ci njabootuk sëriñ bi sëtoon nañu ci mag ñooñi kon xas mag ñi mooy xas njabootuk sëriñ bi képp ku xas mag ñi itam wala nga doyadal ko mooy doyadal nga sëriñ bi ak njabootam kon mag ñi ñooy yoon wi te loolu sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké seere na ko nee na bu dul woon ak mag ñi àndoon ak sëriñ bi yoon wi du tudd aw yoon boobaa sëriñ bi rek la ñuy wax ak njabootam ba tax na mag ñi seen daraja yu kawe ya la muy kawe kawe ak seen juddu ya yu rëy ya ak seeni xam-xam bu bari ba ak seen ragal yàlla ga ak seen barke ba teewul dañoo fàtte lépp di tiitaroo seenug taalibe ak di fësal seenu jege sëriñ bi ak di ko liggéeyal mu ànd ak cofeel mësuñoo diingat sëriñ bi mësuñoo diir mbagg sëriñ bi mësuñoo tëkkale seen bopp ak sëriñ bi ñoom kay lay seen ndam mooy samhan wa taan mooy topp sëriñ bi topp ak njabootam waaye mësuñoo weddi genn may gu leen sëriñ bi may wala sëriñ bi defal leen ko kon yow Gana Messere li nga wax mag ñi dëkkal la fi ñu mag ñi dara du ci dëkk kon noo nga lay at bu baax ndax yow xam nañu la bu baax xam sa démb xam sa cosaan bu baax a baax kon defal attention ci say kaddu ndax yow ci mag ñi nga jaar ba mel nii nga mel te loolu yéene nañu lu ko ndax sunu maam yi ñoom dañoo seexlu woon adduna meddum adduna bi dañ koo seexlu woon mu xeebu mii ba tax ñu wan ko gannaaw loolu nag bu taxee ngay doye dal mag ñi xamoo sa bopp ndax tund mbaakol kër mag ña fa nekk la ñu séqoon ak say maam xam nañu ko bu baax a baax yow nag ñu ngi lay bàyyiloo xel ni gëstu nañ la bu baax a baax xam la bu baax a baax foofu nag lañ ciy yem na nga xam ne daal mag ñi ñu mat a jox seen wàccuwaay lañ ndax ñoom askan yu sell ci lañ bokkoon nañ ci askan yi gën a ràññeeku waaye na nga xam ni mbooleem seexi sëriñ bi lu ci nit ruqe-ruqe ak barab saa boo tuddee kooka teg ca loo xam ne jaaduwut seex sépp danañ maase weddi loolu dindi loolu ba mu set wecc ndax mag ñëpp benn lañu kon noo ngi attirer attention ci mboolem waxkat yi nekk ci média yi ci mag ñi na ngeen xoolaat seeni kaddu te rafetal seeni wax te am yar ak teggin te respecté nit ñi tey wax lu ngeen xam tey wax te yàlla tax kon noo ngi alerté mboolem diiwaankat yi mel ni Gana Messere dañu xam ni ku ci wax ci mag ñi lu dul dëgg di nettali ay xissa di ko créer di ko sos ngir neexal sa waxtaan daayira bii dana daje dindi loola ba mu set wecc muy daayira seti seex yi dinañ ko toppante ak yow moyetuñu kenn muy wax ci mag ñi lu dul dëgg ak ku ngeen mën a wéeru ak ku mën a nekk ci seen gannaaw bàyyiwuñu kenn mag ñi duñu moroom duñu maas ndax mbooloo mu bari ñoo aju ci ñoom yaakaar leen te sëñ Tuubaa gërëm na leen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu